Assalamualaikum Sénégal leen leen bàyyi nag ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul maa ngi leen di nuyu daal am ngeen 2 minutes seen temps am ngeen wallaay ak jus oui ma s'il vous plaît fii mooy Borom Réew mi TV chaîne de télévision canal Borom Réew mi TV. Je vous demanderai volontiers, non là, je vous demanderai s'il vous plaît de vous abonner. Onzièmement, deuxièmement, de liker les vidéos. Et un troisième attention, et j'ai de partager. Dañoo am objectif 1 million de abonnés. Comme ça ñu gën a mën a yaatal liggéey bi. Fan yii damaa nekkoon di wakaasu may seetu waaye ñëwaat naa wallaay yaa si Borom Réew moo xorom